asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu njaboot si mbiram taal gépp ci turu jooju kër gi suñu fay fal jooju si mbiram taal ñaan ak yàggam ak wéram ak man gum ànd ak rakam yi nga xam ne ñoom lépp mu seen lépp ak doomam yu baax yi ànd ak ñoom ak noonu ñu bokk ñoom pas-pas te fas yéene na ñoom liggéey Sëriñ Tuubaa bii muy kàddu yoo xam ne rek ñu koy jotliwaat dafa am kàddu yu jógee ci yéen Sëriñ Tuubaa ñu jël si rafal gi seen murum taxa Mbàkke ñu jël si rafal gi seen murum sànn ngeen suñu boom tur yooyu nga xam ne tur yooyu saa bu mu yàgg seen dund tu wéral leen ak yéen baax ñëpp ñoom mu jaar na ci juróom bi Sëriñ Seex Mbàkke monsieur Latif mu waxaat ni dafa bëggoon suñu àggee ci gaaw bi ñu seenoon te ji la yemal arba yi daye ca kër Daaru Minam ga si sama saa laa bëggoon yóbbu addi yi jëm ci Serapal waaye suñ bëggoon addi je kon nu boole ci caabi yi liggéey bi ñu liggéey doon liggéey tàmbale ko si jaf jëm Fall di Serapal ñu ñaan suñu borom doon ngërëmu yi ñu liggéey ba xam ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa daal Sëriñ Tuubaa li ci noppi ci waxee ni ko may diggéen loolu daa bëgg li ci noppi nu jébale ko monsieur daal ba xam ñuy joxe baatu luñ ci dolli wala ndigal lu mu fa joxe rek mu jëfe ko ñu bëggoon loolu nag kon yéen jëw ñi ngeen déggandoo loolu yi bisu gaaw bi ñu seen rek kon day mel ni mooy juróom-ñetti fan ci weeru Rabiul Awwal mooy Rabiu Saani mooy rek gàmm Rabiu Saani te àllu ajuma gaaw insha rabbi ci benn waxtu nag ci Tuuba Daaru Minam loolu baat boobu daal moo fi ñëwagul te noonu la ko waxee ñu baata day déglu ba leen lu ci dara rek loolu jëriñ si ñu daal yoo xam ni mun ko wax mur yi kon ban laajee Sëriñ Seex Mbàkke itam dañuy sëñ bi nu xalaat rek nu suñu defee bu fekkee mbooloo mépp ñëw jëriñ ni ñu ànd ak mbooloo fekk na sëñ bi jekk ci noonu su fekkee mbooloo kilifa rek ñëw itam fekk na sëñ bi jekk ci noonu liggéey ba daal lañ bëgg a joxe liggéey li fi def jotaat ci day jadd yi li fi daje waaye dun laa yëgu noonu addi noonu liggéey la waaye nga am jëruñu Serapal ji moo bëgg jox addi ji nag li mu bëgg rek dong lañu ànd ak moom lu leen digal ma loolu tere bàyyi ñëpp jaayante woon loo ma digal ma loolu tere bàyyi loolu ak bëggam kon si nii nag kon ci boole andi caabi liggéeyu daal Sëriñ Tuubaa ji addi yëpp ci la nekk li sotti la wax la sotti nag Seex Bas ñëwoon na fa rek ba xool ko ban bëggee kàddoom sax ñu bëggoon kàddoom dañ leen kenn waxuloo ma maa xoolloo su ma demee nag wax la ma gis nag ka ma ko wax lu ma wax loo at ma ko kooku ko waaye mooy ndaw mat ndaw sëkk nag waaw jëriñ ji itam lii rek la wax moom seen Mbàkke moom suñ boole woon moom sax ne ko naa am kon suñu yërmande si bi àgg na foofu ñun bàyyi fa ñu def rek si ñu def ñu baroy nu ci suñ boole woon koo xam ne dañ ci wax ak moom rek nangam la si bëgg nangam la si wax képp doy noonu loolu si bi naa ko wax kon